naka la daan yare taalibe yi. alhamdulilah dafa mel ne kon sama sëriñ yu baax yi wala sama doomi sëriñ nii daaneel seen kàddu dégg naa ko. waaye dañoo laal loo xëy nag maa ko waroon a laal. waaye laal nañ ko waaye ma jaaraat ci benn point rek. waaw ndax sëñ Modou Faty Khary bi mu defee jàng moom mi nga mat lépp mat. ba mu jaar fii sëñ Fallou mi wax ba ak si fii ni nag nga xëy jëflante rek aw des ci mbiram. nu mu jëfandikoo diggam ak yàlla nu mu yare ak njabootam. yàlla jox na ko njaboot gi jox na ko mbooloo tabaarakallaahu. te fas na yéene teg leen ci siraatal mustaqim. sëñ Modou lim dëkk bi mu gën a fonk mooy Daaru Karim. ñi jëkk a wax nañ ko ndax gas na fa ñaari teen kon ku ne dafa saxoon moom. tàkk mosu fa jóg. 46 boobu mu wax ci la fa demoon 1946. wàcc fa ba ni mu wàccee génn 78 mbiram ma ngay dox ci Daaru Karim. kon mooy dëkk bi mu gënoon a fonk ci fu muy liggéey ak a yare. yàlla da ko joxoon nag mbooloo lool. ndax daana am lu mat fukki jëwriñ ak yaar yoo xëye jëwriñ ju nekk dana boot fukki nit. loolu xam nga mbooloo la. fukki jëwriñ ak yaar kenn ku ne dana am juróom-ñett ñu mën a liggéey ak ñaar ñoo xëye ñoo leen di yoral fas yaag yooyu muy fukki nit. loolu boo koy téeméeri tegal lay doon. waaye teew nag da daan am bari yërmande Daaru Karim bi nga xëy moom la gën a fonk tam gën a jege Touba mboolem gone yu ndaw yi ñu ko doon jox yëpp ñu di too tànk da wutoon jëwriñ ju laa biir féetale ko Daaru Karim kuy ku ndaw rek fa Daaru Karim nga yem. mu ne ku ci bopp métti rek nag ma daal di fa saa si ndax gone yi ndaw yi mën ñoo dem ci àll yu sori yi. waaye teewut gannaaw doon muy googu sanc ak Daaru Karim jaaga. Daaru Karim la ko tudd moom itam. sëñ bi sama doom ji wax na ko Daaru Rahman Darma. ak daara ju nekkoon Këb Jóob. ak yenn daara joo xëye jat mi la nekkoon. ak daara joo xëye mbajaan gi la nekkoon. yooyu yëpp ay mbooloo la fa yóbbuwoon ngir di leen tërbiya ndax suñ tuur seenu ñaq ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ndax ñu mën caa jëriñ waaye ñi tolloon ci jàng moom da leen di bàyyi fi Daaru Karim bu jege gii boole leen ku leen jàngal toolu dugub leen dañ di bàyyi ci gannaaw kër gi boole seenum jàng. ku weesu loolu nag mu door laa yóbbu xam ne da ngaa war a liggéey nga dem tuuri taw ñaq ci àll ba. yàlla dogal na Darma googu bi mu koy sanc fekk na mu jëkkoon a sanc fi ñuy wax Daaru Karim jaaga ca penku tooli sëñ Saliou yee ca xel koom 1967 la fa jëkk nawet 68 mu nawet fa sëñ Fallu wàcc liggéey 69 sëñ Abdoulaye daal di toog daal di jublu tubaab bi la sanc ko ba mu dikkee nun ñi xëy na doon donk yi wax dëgg foofa rek lañ bëggoon ndax àll bu neexoon a baye la àll bu neexoon a jaamu yàlla la te amoon na xamante naa ña fa dëkk ñëpp te suusu xëy kuy bay rek bokk ci da nga koy bëgg. waaye nag mu dikk na man kat sëñ Touba rek laay xeeñtu. sëñ Touba mi fi toog nag xool naa bi mu toogee dafa jublu ci gànnaaru Touba la jublu. te man damay toppee moom lay toppi. daal di dem ñaani suuf ca penku Touba Belel fa ñu waxi deeli Darma. góor gi ñuy wax sëñ Mañang moo ko fa may suusu yaatu. mu daal di koy gorlu 1969 ba mu ko defee 69 ñu gor ko gor boobu gor boo xëyee wax na ko waañ jàmbur ak Kajoor ak mbooloo mu bare fa dajoon faaw mu tudd ci Seex Musaa Masàmba ndax booba dafa nagul ay kilifaam moo doon jëruñ ji ba ñuy gor di gor ba gannaaw tokk saan te yëfi jeexu dañ xam ne du mën a jeex jant bi ñu ne kon kat dañoo war a dem dellu ci dal ba bu subaa ñoo yeggalee liggéey bi sëñ Musaa Masàmba moom it rakkam jooju nga xëyee da ko fonkoon ñu fonkante foofee ñu ne nañ jox dellu ci dal ba mu jógu fa dafa daal fàkkulu foofu fanaan fa ba samaat set ak moom ñu àndaloon ba mu xëyee fajar ñu jullee fajar mu war di soññewaat liggéey bi biñu daataa yegg tisbaar liggéey bi jeex te loolu la mu ko doon defee dara taxul woon mu def ko ngir fonk sëñ Touba sëñ Moodu koy wax da ngay koy tagg dëgg da ngay tagg ci ak taalube la fonk ba yëmu ci kenn wala fonk yegg ci doy xewe na jumaa ji sëñ bi wax léegi fukki ñaar la tànn boo demee ci téere bi am téere bu waa ngeen liggéey waxee symbole yi fukk ak ñaar la ñuy waxee dama ko teewlu waaye da leen ay féetaloon jumaa ji ba nga xëye fukki yooyu ak ñaar yàlla dogal na métier sax ci lañ ko jëlee ku ñuy wax Galaay Jaañ ca Tëngéej ci la bokkoon ci la doxoon nekk maître di dëggee ay étage ak lépp Ibra Seen mi fi ba faatu bëkk démb ci la bokk ak ko ñuy wax Mor Gaye nekkoon Gabon ay mbooloo yoo xam kenn ko dama nga jóge ci liggéey jumaa ji te nga far am métier yow di liggéey di ko tedde sëñ Modou nekkoon boo xëy itam di woon fonk kilifa lool ndax ba mu fiy nekk sëñ Modou May nekk fi sëñ Modou May la defoon muy sëñ Masamba
balaa dem fenn dem tàggu ko yàlla dogal sëñ Modou May nag dafay teel a jógee sëñ Mahamadan Diop bi toog fi moo fi toog jotaay bu yàgg waaye mësta réeroog kilifaam googu di sëñ Mahamadan Diop bi ci menn mbir balaa dem fenn dina ko tàggu bu fanaanse bu xëyee nujj ko ànd ak nit nekk koo xëyee day jàngale taalibe ndax ku jàngale taalibe nga ci jiitu ñu di la roy ndax koo xëyee na noonu nga fonk sa kilifa njabootu sëñ Tuubaa gi it la ko tàmbalee Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada kenn ku nekk am na alaa xam mu seq yow bu wér a wér a wér boo xëyee ñëpp gone yi ndaw yi door a ñëw sax dégg nañ ko ba mokkal na ko kenn ku nekk jox na la sa wàcc waay boo demee ci kër ga boo ne ana Cheikh Modou Moustapha mu ne la maa ngi nii nga ne ana Cheikh Modou Fadilou mu ne la maa ngi nii nga xëy tey moo fi toog di jëmmi sëñ Modou Fati Xari nga xëy lii ñuy dox ci ndigalam lañ koy doxee ànd ak rakkam ak doomam waaye nun ñiiti taalibe yu mag ca kër ga it ci ndigalu Cheikh Modou Fadilou moom rek la ñuy dox lu ñuy wax ci kàddoom lañ koy wax ndax moo fi jataayu sëñ Modou Fati Xari te kër gi ni baaxoo mooy ko xay toog rek dañ lay def ngay sëñ Modou Fati Xari def la ngay Cheikh Massamba ak kër Cheikh Massamba noonu la toppoon ca magam ja sëriñam ba nga xaye wajuram ba ndax mag ñi yàgg nañ ko wax na mooy wajuram sëñ bi wajuru sëñ Massamba mooy sëriñam lépp lu ñuy def moo ko defal kon su fekkente ne noonu la sëñ Modou Fati Xari doon doxee ku ànd ak moom ku nekk waloo ko roy lu may la mu royee ci Cheikh Massamba ndax daaru këram bi kat dara taxu mu xar ci itteem yëpp mu jëmee ko ci lu mooy xam ne ndigal la loo xam ne sëriñ bi ko joxoon Cheikh Massamba te mu bokk ci njaboot gi mu xam ne lu mu fa def lu nekk da ko def ngir jëm Cheikh Massamba di ca sàkku ngërëmam ba yàlla may ko fa la mu ko fa may loolu nag képp koo xëy yaa ngi diglu aw doxinam rawatina ñi nga xëy dañoo bokk ci moom war nañu feddli seenu laxasaay ci nangoo topp kilifa nangoo góorgóorlu te topp fonk lislaam bi te ñi la yàlla booleen nga teg leen ci siraata mustaqim noonu la doon doxee da ñun ñi de bokk nañ ci dongo yi fi mujj sax xam naa ne jokkunu faaye ci mujj la bokk waaye ci mujj lépp noo ko ànd ak suñu bokki dongo waaye lam noo daan digal day mooy na ngeen fexe ba nekk benn ndax suñu borom daa bëgg ku bennoo bu ngeen bennoo ba noppi na ngeen doon ay gor di moyendiku wax lu dëgg tey li ngeen di jëflante seen nawle ngeen di ko teg ci ragal yàlla te itam ku bëgg ànd ak man foofu laa nekk damay fonk samay kilifa damay fàggu lu lew lu may ku may dimbali nit ci loolu laa koy dimbalee nekkoon na it ku bari yërmande nangoo boot xale yu ndaw yeeg njaboot geeg boo masaa ñëw ci kër gi sëñ Modou Fati Xari da ngay xam ne borom fit a ngi nii ndax li nga xam ne moom la bootoon ci njaboot te fas yéene leen a teqantal di leen dundal di leen dimbali ku feebar mu faji ko ku am jaaxle boo ñëwee mu defal la bu ca dara waree mu jox la ko ba saxwal sedd loolu nekkoon na aw maninam nekkoon na koo xëy itam li tax ndaje fii tey jii ci